tudd Souaïbou Djibril Camara maa ngi tudd Souaïbou Djibril Camara surtout Mame Cheikh As Camara bu Ndax ak surtout Cheikh Moussa Camara bu Matam li mu fi ñëwoon rek pour wàcc pour julli man damay dox jàmm je suis ambassadeur des handicapés pour la paix mondiale guide spirituel multidimensionnaire lii mugulu yàlla la akku doomu aadama moo nu dal mugulu yàlla mi nag 2019 la ñu waloon daloon mais génnee salaxi di génnee salaxi ren 2020 aw ma xaalis bi génnee salaxi mais salaxi man det maa ko yore ak lu may def man det maay def dara maa découvrir pétrole bi ak gaz bi génnee salaxi jëlal Sadio Mané ballon d'or bi yóbbu Sénégal ba coupe du monde dox jàmm si élection bi jubal Ablaye Wade ak Macky Sall su élection yi man maa ko def maa ko dox andi xalif généraux bi à Dakar pour mu defoon fi ñaan le 27 septembre parce que dëkk bi dafa tilimoon wala nu tëj jàkk yi néegu yàlla la fii laa waroon wàccee kaabin ma seli ko jinaan kenn tontu gu ma ba léegi dama wala wàccee kaabin génnee laax soow génnee ceebu yàpp affronter malade bi parce que malade bi man kese maa ko mun affronter coronavirus dañu wax yëpp moon si alxuraan yëpp moon si diine Seydina Mohamed moo ko waxoon si xadis mu ne si ñu ut xam-xam nañ dem ba Chine si ñuy lekk nañ lekk bu 7 8 lan lañ doon lekk ay xaj ay jinax ay jaan ay kañe léegi loolu su enflé sa biir sooy waxal nit ki malade bi da lay wàll mujjun jamono te àdduna moo nu waaye tukki Seydina Mohamed alayhi wa salaam moo waxoon mujjun jamono avion du naaw yëpp mooy taxaw te moo nekk nii nañu delluwaat suñu xel su yàlla ni ñuy jàppalante ni partage man mii maa mun a dox jàmm si feebar bi dama koy dux loolu dama ñëw tey dama siy jug bu baax parce que surtout waliw la surtout Mame Cheikh As Camara la bu Ndax surtout Cheikh Moussa Camara la gaggul ma feebar bi ñu amoon Ebola maa dox loolu ba kooku daw génn fan ñu amoon dialyse bi encore ba ñu waxoon machine bi dafa yàqu woon maa demoon ba Dantec moo kenn du dee feebar bi tamit dañ ma wax ma wàccee kaabin génnee laax soow ak ceebu yàpp fii laa ko wala def ma selu ko jinaan su ma jugee su feebar bi ñaanu ma yàlla kenn dee feebar bi dina génn su géew suñ ma joxee lu ma war a jox comme Serigne Mountakha Mbacké lu mu defoon joxe 200 millions de francs CFA di siy gërëm xalif général des Mourides ñoom suñu defoon comme moom Sénégal dem Sadio Mané 30 millions li mu joxe man maa la jëlal ballon d'or bi xeeb naa ko na jour yëpp génnee 30 millions comme Sadio Mané